ñaa fukki waxtu ak ben toftal na ñeen fukki simili ci studio télévision al murabitoun mbokk yi dalen ak jamm ci atu xibaar yi ci kalama yolof ñu doore kak li ci gëna fa sa akurel gi yëngu ci lu jëm ci walu cardiologie amal nañu bëss guñu jaglél ci aduna wërëngël kep nak bëss gi ñu koy magal di bëss gi adi bëss gi ñu jaglél walu dox ci nasran journée mondiale de la mort abuñu joggé fofé timit kërok jëw rek duñu denk lepp lu jëm ci walu biir réew ak décentralisation amal lañu fay leul yo xamantene ci gox gi di kay di lañu amalé lu ñu mel ay waccay jaglél ko nak jonglé kat yi nga xamantene ni ak ñom la seen kërok jëw rek nara yobbu ci biir réew yi nekk ci biir gox yi nekk ci biir réew mi ngir nak ñu mëna tambali bëss nak suba ubité a daara yi mbokk yi jàngee jëf ci teewlu xibaar yi ci kalama yolof ci télévision al murabitoun naka nañ ko junje woon ci bopp xibaar yi réewu Mauritanie bokk na ci ay réew ci aduna wërëngal këpp yoo xamantene ni dañoo màggal bés gi nga xamantene ni bés na ko démb dafa yemook bés gi ñuy màggal ci aduna wërëngal këpp muy bés gi ñu dippee ci nasraan journée internationale de la marche muy bés gi ñu jagleel dox ci fii ci Nouakchott ci nañu amalee nak taxawaay gi ñu mel ci teewaayup lim guddis ci ay doomi aadama yi nga xamantene ne ñëwoon nañoo teewlu bés gi ñu mel ci teewaayup njiitub kurel gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub affaire sociale ci këruk Diorin gi ñu dénk lépp lu jëm ci lu ñu mel nañu amalee lu ñu mel nag ci dirub fanweer ak juróomi simili yi nga xamantene ne nañu amal googee xeetu tàggat yaram di marche kurel di mbootaay itamit gi ñu dippe ira ci nak baatu njiitu googule mbootaay nak ki di biiram da wul abey di yëkkati na ay kaddu jaglel ko doomu gox gi di yor kiis nga xamantene ni tekk nañ leen loxo ca bu ñuy yamal ay taxawaayub ñaxtu muy nak taxawaayub ñaxtu yoo xamantene ni dañ ci doon fësal seeni métit ginnaaw gi nga xamantene ni gox ga ñu ngi fa doon dund nak ay jafe-jafe foofe nak ñuy jot tekk yoxo lim guddis ci ay doomi aadama yi nga xamantene ni yóbbu nañu neen nëbb neen jant bi ginnaaw gi nga xamantene ni nga dañu neen tuumaal ne yàqu yàqu yu doon am foofule ca gox ba ñoom la kii di biiram da béyd fësal na ci biir pay kàddoom ne nak ñi nga xamantene ne ñu ngi yëngu ci wàllub xeexal àq ak yelleefu doomi aadama dañoo war a bàyyi xel bu baax a baax li xew ci jamono yi foofe cër kiis ndax ci seen gis-gis dañoo jàpp ne ñoo ñee dañoo tënk seen àq ak seen yelleef wante yi tamit ñu jël neen mettatal neen xoqatal neen ba pare nak jël neen ca tribunal bu roso teg ci seenib ndodd yenn tuuma yi nga xamantene ne jàpp nañu ne loolee moo neen yóbbu ñu yóbbu neen ci prison yi te loolee warul woon am ci kaddu biiram da abeid mi ngi sàkku ci ñi def lu ñu mel ñu delloo ñooñe ci seen biirib ay njaboot jëw rek nga ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew dénk ko itamit wàllu décentralisation amal na tukki goo xamantene ne ci gox-goxaat yi nekk fii ci biir réewup Mauritanie loo ko amalee Mohamed Sallum wul Mardouk moom nag amal na tukki nemeku goo xamantene ne dañoo jàpp ne dëgëral jàmm askan mi ak tamit lépp lu jëm ci seen wàllub àq ak itamit bàyyi xel li jëm ci wàllub koom-koom ak stabilité ci biir gox-goxaat yi nekk ci biir réewup Mauritanie moo waral ñi amal lu ñu mel ci biirib nag taxawaay googule nga xamantene ne sunub jow rek ku ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew amal na ko rawatina ci yenn bërëb yi nga xamantene ne foofe amal nañ fa taxawal yenn service yi nga xamantene ne dafa bootu ci ginnaaw këruk jëw ringam sunub jow rek ku ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew dénk ko itamit wàllub décentralisation amal na nemmeeku
ati agor gi adi kahaydi fofé nak ñu amal nak xel ñu amal bay xel bu baakha baax ci ligéyup yene keur yi nga xamantene dañu leen di pécci na sera na institution publique ak service public yi nga xamantene ñu nek fofé ci gorba sunu jowring gi ñu denk lepp lu jëm ci walu bi rew denk ko itimit walu décentralisation amal na néméku yene inspection yi nga xamantene fofé dañu fay faral di fa tek ñen ci askan mi ngir nak mëna xam seen walu ligéy nu mu fay démé ak ndax mi ngi jaar yoon am det mbokk yi desandi na bas nako samedi nga xamantene sunu jorign guñu denk lepp lu jëm ci walu bi rew denk ko itimit walu décentralisation mi ngi do namal fofé nak ci kareedi ya néméku go xamantene toftal nañu ci ginaawam may lol yi nga xamantene amal nako ci digënté mak ndaw yi nga xamantene ñom nañu denk walu administration fofé ci gorba ginaaw lolé itimit sunu jëwriñ waxtané na ak njitu département yi nga xamantene ño nek fofé ci kaydi ci lu jëm ci walu karangé wante itimit waxtan gu yaatu itimit amalo nako ci digënté mak ñi yor walup société civile bi ci daar gi nek fi ci nak shot ñu dippé ko école normale fofé nak nañu tamu ngir nak ñi nga xamantene ñoy nak jangale kat yi nara dem ci gor goxat yi nek ci biir rew Mauritanie yep lim gi nak 10 na tollu na ci juroom ñetti téméré jangale kat yi nga xamantene ya fofé nañu taxaw ngir nak ñu mën neen ay yobbu ci gox yi nga xamantene fofé nañu neen tek ngir ñu woyal fa ci seen walu liggéey secrétaire général bu ko djow reñ gu ñu denk lepp lu jëm ci walu njang mi nak mom bokkon na ci ñu fësal ci biir pay kaddu yi nga xamantene nak fofé nañ ko yëgëté xamlé nak né ne lu ñu mel dañ ko amal ngir nak mëna dolel dara yi nga xamantene ño nek ci biir gox goxat yi nek ci biir rew Mauritanie té amon ay jafé jafé nak jangale kat ñu xamlé nak né convoi gi bokku na ci mbeubut saki yi taxaway yi nga xamantene nguru rew Mauritanie taxawalon nak ngir sa faral jafé jafé jangale kat ci gox goxat yi gëna soré ci biir rew Mauritanie ci taxaway gogule itimit sakku nañu ñi nga xamantene ñoy jangale kat yi ñu def seen kem carton ci lu jëm ci seen walu liggéey wante itimit ñu gëna bayyi xel ci lepp lo xamantene bokku na ci seen waxef ci walu liggéey bi ndongo dara yi bokkon ci nak ñoo xamantene jang nañu ci lycée bu ayoun ñom nak ci seen biir courel amal nañu fi ci Nouakchott taxaway go xamantene dañ ko jaglé la ndongo dara yi nga xamantene ñoo ñi nañu gëna ragné ci seen taxaway ci nak fofé ci gorba ci dara yi fi ci banxasu télévision Mourabitoun nañu dalalon njitu gogulé courel nga xamantene dafa ëmb ñi nga xamantene dañoo bokkon ci ñu jang ci birib dara gogule nek ci ayoun te nak jamono yi ñu am seen mbotay go xamantene dañ ko jaglé la suqali walum jang mi fofé ci gox bo wante itimit do lel ndaw yi nga xamantene ñoo jotto tek yoxo Lidiasa Baccalauréat a benen mbolo itimit bok ci mbolo yi nga xamantene dañuy faral di yëngatu ci lu jëm ci walu njang mi ñoñi nak ñom ñu ngi fekk baax ci gox gi nga xamantene dañ ko dippé ma ata moulana ñom nak fofé nañu wamalé nak lal guñu jaglé la waxtané ci lu jëm ci walu science wante itimit wax li jëm ci walu njangu brewu Mauritanie rawatina ci njang gi ñëk gi ñom nak ci seen biir communication bokku na ci liñ doon waxtane ci lu jëm ci walu ressources humaines wante itimit taxaway ak itimit tagat nga xamantene wax nañ ko tagat ndaw yi rawatina ci ñi faral di yëngatu ci lu jëm ci walu njang mi ak képp ko xamantene yow
danga ngangu ci ginaaw li jëm ci walu jang ñu tagat neen ngir nak ñu mëna def seen liggéey ci anam yi nga xamantene ni anam ayu jaar yoon lay doon coordinateur ou ñi nga xamantene ni dañ leen dipé ci nasranaay prestataire de service ci dar yi ñom nak amal lañu taxaway go xamantene ni dañu fësal seen mbékté ci seen dossier ki nga xamantene ni baxé won nañ ko nak nguru rewu Mauritanie ngir mu bayyi xel bu baaxa baax ñom ci seen poilu pay taxaway ci nak dara yi nga xamantene ni ñoo nek fi ci abir rewu Mauritanie ci bir nak taxaway gi nga xamantene ni amal nañu ko xamlé nak nañu né jamono yi ñom gis nañu liggéey agu mu ci ayeb gi nga xamantene ni nguru rewu Mauritanie mi ngi koy def ci senep ay mbeubet wante yi tamit jamono yi ñu ngi xaarande ni yi tamit ci fegi ay fan nak li ñu jukki ci waxtaan gi nga xamantene ni jotoon nañ ko amal ci seni bi ak ci seni digante ak nguru rewu Mauritanie ndaw wi nga xamantene ni ki di Cheikh Rida daf neen yorel ay bor woyal nañu pa seni taxaway bi ñaxtu ci buntu keuruk ci buntu penchu pa assemblée nationale ginaaw gi nga xamantene ni fofé ñu ngi doon ubbi at bu bes muy at go xamantene ni dañ ko dippé ci Nasran nouvelle section parlementaire ñoñe nak ñom ñuy sakku ci député yu togal askan mi ci penchu pa assemblée nationale ñu bayyi xel bu baaxa baax ci lu ñu dundu rawatina ci bor gi nga xamantene ne mi ngi ci seen digënté ak Cheikh Rida te bobu ba légui yoon defu liggéeyam itamit nguru rewu Mauritanie bobu ba légui ñu ngi sakku ci ñom ñu amal yenn taxaway ngir nak ñu mëna jot ci biir ci ñu mëna jot gogulé bor te ba légui fouras dara ñu ngi xaarandine lu ñu mel ñuy sakku nak ci ñi nga xamantene ne ñoy ndawu penchu assemblée nationale ñu mëna waxtané seeni pay jafé jafé ngir nak safara mën ci juddu secrétaire général bu keuruk jowreñ gu ñu denk lepp lu jëm ci walu environnement denk ko itimit walu kom komu gox goxati tamit mom amal na téwé li jëm ci walu seytu ci pavillon gi nga xamantene ne rewu Mauritanie ñom ñu ngo fa ci Dubaï ginaaw gi nga xamantene ni Expo Dubaï 2020 le rew Mauritanie bokk ci rew yi nga xamantene ni téwé nañ ci lim gi tollu ci témèr ak juroom ñent fukk ak ñaari rew yi nga xamantene ni dem nañu téwlu ji Expo Dubaï 2020 bi nga xamantene ni jamono yi ñu ngo fa yam wante yi tamit ci cadeau yi nga xamantene ni sunu secrétaire général ko keuruk jowreñ gu ñu denk lepp lu jëm ci walu environnement yëkëti na ko bokk na ci nak limu rafetlu muy taxaway gi nga xamantene ne fu fay gis na ko fa mu jëm ci walu biodiversité wante tamit ci jongonté grande muraille verte bi nga xamantene ne ñu ko fay xaarandi nak tamit li jëm ci walu changement climatique mi nga xamantene ne waxtane nañ ko fofé ci Expo Dubaï 2020 ci fatali nak mbokk yi gogulé xew xew dañ koy nak tamali ñetti fan ci wéru octobre ba juroom ñetti fan ci wéru octobre walu météo mbokk yi météo nak fi ci biir réewu Mauritanie jot nañu néméku ci yenn gox ci biir réew mi taw mi ñu ko fay faral di ko fa gis bu baax ci gox goxat yi nekk ci Barakna fofé nak gis nañu né taw jot na fa am ci ñaar fukki waxtu ak ñent yi nu wessu ndox mu beure beure jot na am fofulé ci réseau communication bu keuruk jowreñ ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu bi réew ak décentralisation fessel nañu lu ñu mel né ñaar fukki waxtu ak ñent yi ñu wessu ndox mi beure na bu baaxa baax ci gox yi nekk ci Barakna tek ci sax ci Tarza itamit gis nañu lu ñu mel itamit jot nañ ka gis fofé ndox mi beure na lool
mbok yi ñuy tëjé xibaar yi nak tay fi ci Nouakchott le ay tonu pe dundu dugg fi ci bi réew mi bayé ko ci réewup Algérie fofé nak gis nañu roplane bu réewup Algérie tak na fi ci aéroport bu militaire bu Nouakchott ngir nak indi ndimbal gu bëré go xamantene né fi ci réew mi jot nañ ci ci téwaayu pay ndaw yu bayé ko ci réewup Algérie a kay ndaw un gouvernement gu réewup Mauritanie mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi fàtte ngeen li ci gënoon na fay sa akureel bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaxle kaaxiologie bu réewup Mauritanie màggal nañu bés di ñuy màggal ci àdduna wax ngal képp mu journée mondiale de la mar a jow reen guñu denk lepp lu jëm ci walu biir réew denk ko fay tribal walu décentralisation ngi wëyal tukki meme ko go xamantene ni ñu ko yamal ak ci gox gox ci nekk ci biir réew mi rawatina ci jamono yi ak ci xahay bi nañu amalé lañu jëf waxtane ak taxaway ko ñu ñu ko tay ay wacca yi tamit ñu ko yamalé fi ci no ak xort ngi nak yobbu jangale kat yi ak ci gox gox ci gëna sore ci biir réew mi ginaaw gi nga xamantene ni a jot nañu amal taxaway ñu jagne li ñu mel ba ci am li ci ñun ci doy ak ci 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 ñen ñi ci lu jëm ci walu jangale kat yi ci biir réew mi am mbokk yi jàngeen jëf ci teewlu xibaar yi ci kalamay olof ci télévision lu murabi tourna mën ngeen wëyal di sétan xibaar yi suñu page Facebook ñu fanaan ak jàmm